waaw moom jógu ci li mu nekkoon ba léegi mu ngay biir ba léegi amagul doom. waaye yàlla ñëw na waaye sama salaam sa ba changé nañ ko waaye bëggante xol ba tasati na nga jaaxle biiral waaw moom jógu ci li mu nekkoon ba léegi mu ngay biir ba léegi amagul doom. waaye itam gis naa ko fan yii moom it mi ngi génnaat borom émission ba ci 2STV xam nga moom it ba mu logee woon waxatul gars yi bu ñu logul rek nga leen di dégg. mooy grand boobu rek doon teg nit ñi di leen humilier rek ci 2STV. jël différents profils yi doon wax biir Pastef wala ñi doon waxal biir Pastef Penda di leen bàyyi ñuy génn di wax Penda am naa saa caaya boo xam ne Cheikh Bara Ndiaye rek la mun a déglu fu Cheikh Bara Ndiaye waxee dafay dem déglu am na nit koo xam ne Imam Al Amin Dramé rek la mën a déglu keneen ak keneen ak keneen noonu ñooñu dama leen di tënk ci benn pôle de communication ñooñu su état bi wàccee dara à travers ministre bi nga xam mooy porte-parole du gouvernement ñooñu di concerté wu di yore gouvernement bi yore communication nguur gi li nguur gi di bëgg askan bi di ko jot ñooñu nekk relais yi koy jottali nguur gi yow am nga ay profil am nga ay communicant am nga ñoo xam ne wax rek la ñuy def am nga différentes personnes yuy wax ak différentes couches sociales yi moo xam nit ki nga xam ne c'est un capitaine d'industrie am nga ki nga xam ne mën na wax ak jigéen ja ca TikTok am nga ñoo xam ne maire ya ca TikTok am nga ñoo xam ne saa caaya ba ca Bawol mais ñooñu doo jël profil yëpp utiliser leen donc man bu ma doon gérer seen communication damay créer benn pôle communication intégré ci ñooñu nekk relais mais bon ñoo xam ñoom ni ñu bëgg gérer seen communication xam nga man moom communication dafay jafe moo dafay mel ni la waaj a waxoon bu baax voilà xam nga kooku tey boo xoo problème bi at gi amoon boo ko ji mënoon na communiquer loolu gis nga am nga voilà loolu mooy affaire bi leen daal xam naa ko Abdou Mbow moom laajam gi bi mu ci interpellé le premier ministre ci xale yi mbëkk gaal bi yaakaar naa xale yi ci dee moom seen yax yee ngi doon yëngu Penda ñëpp war nañoo wax ci ndaw ñi mbëkk bi ba mu des waa APR APR dañ cee def lu ci kenn defut Penda gis nga diggante mars 2021 ba juin juillet août 2024 daaw ci heure bi bis bu ne embarcation départ yi ci réew mi yàpp 150 jeunes ñu dee ci géej gi APR musu ci def communiqué Penda daaw la woon nag daaw ci heure bi bu mujj gi nit ñi doon wax naan lii c'est organisé par l'état central chaque jour ñaari embarcation ñetti embarcation ñeenti embarcation quitté fii chavire ci géej gi ndaw ña dee Abdou Mbow musu ci wax musu ci xalaat Abdou Mbow bu tuddee xale yi dee ci géej gi xale yi seen yax yi day yëngu gis nga Abdou Mbow la ma waxoon rek moom yàlla mu gàtt ay xalaatam gàtt déedéet yow gàtto xam nga gàtt dara new waaye boo bëggee gàtt ba pare bëgg gàtt yi xalaat dafay doyaat Abdou Mbow loolu wax nan daa gàtt ba pare gàtt yi xalaat sincèrement Abdou Mbow daal war na il doit avoir honte il devrait avoir honte di prononcer wu ci yenn sujets yi léegi nag man sama amee dafa teel na leen may ñu déroulé buñ déroulé xale yi dootuñ jël gaal gi ndax gaal gi ñi ëpp ñi ko daan yett mooy nappkat yi li tax ñu naan ko yett gisuñu jën yow yaa seetaan ay vidéo nappkat yi nekk ci géej gi naan leen ñi ngi sant yàlla ñi ngi am jën ndax fexe nañ ba bateau yi daan ñëw di jël lépp bateau ya dem wala bateau yi wala li ëpp ci bateau yi taxaw bi bateau yi taxawee nappkat yi ngi gis jën bu nappkat yi gisee jën kenn ci ñoom dootul jël gaalam di ci yàpp ay nit di leen yóbbu parce que ñaar la rek soit bateau yi débarqué ak ay jën wala bateau yi embarqué ak ay nit te bu bateau yee ngi débarqué ak ay jën kon waratuñu embarqué ay nit di yóbbu léegi nag man sama xalaat ci Abdou Mbow ki ñoñam xam nga lan la dañu war a tas France di liggéeyal Macron Macky moo doon président conseil de sécurité barki démb tey wala ñu dissoudre APR. Macky moom su bàyyee APR la moo des APR. dara ji bi du am marathon budgétaire bi du am lu tax Ousmane Sonko bind na tontu benn député bu tudd Guy Marius Sagna bu bokk majorité ca Facebook Sonko ba léegi waxagul ak assemblée. Sonko defagu ko. mais est-ce que Sonko waroon na ko wax sax.
politique la est-ce que du cokkaas gee waral fi mu toll nii ñu conformé wu xam nga réglé nañ problème bi ñu ngi koy réglé nii. ñu ngi ci. est-ce que du lii la bëggoon mooy li ma la wax rek Sonko moom day politique nekk en avance. wala est-ce que du ñoom ñoo ko bañ a may loolee mu bëgg def. waaw am na ku ma wax nag na ma. waaw moo tax mu jaral am na ku ma wax nag na ma. am na ku ma wax nag na ma Sonko opposition bi bëggul mu def déclaration de politique générale. waaw ndax daf ciy boolaale état des lieux seen gestion. mais loolu Abass Fall wax na ko avant-hier émission point de vue bu RTS1. suivre naa ko. mu ne Ousmane Sonko muy amal li nga xamante ni moo di déclaration de politique générale du bokk ak déclaration de politique générale yi baaxoo di gis. ndax nee na d'abord Ousmane Sonko dina dikkaat ci li nga xamante ni moom moo di ginnaaw Macky Sall. daataa muy projeté wu ci ñoom li nga xamante ni moom lañ dippee seen projet bi tax Sénégal yi wóolu leen. loolu nag moo fi mën loolu nag moo fi mais loolu est-ce que du rejoindre li nga xamante ñoom député yi loolu ñu ngi ko doon wax que ni Ousmane Sonko sawarul dëgg-dëgg ci li nga xamante ni moo di déclaration de politique générale pour ñaari mbir bi ci jiitu bokk na ci moom wan na leen ne moom moo leen ci mën moo leen daak maam moo leen gën a pànk communication ragalul loolu man gëm naa ni waaw loolu moom dëgg la mayuñ ko dara mais man gëm naa ni dana def l'une des meilleures déclarations de politique générale buñ su ko defee rek dinañ ci waxtaanal comme rek lay def non seulement bés bu beqee man daa xam naa ay looxoor yu fi gars yi bàyyoo xam bés bu ko Sonko teg ak table Sénégalais yi bañ yi loolu benn point la beneen point bi moo di ñoom aussi ci seen gis-gis jàpp nañu ni wala boobu am nañ ñenn ci ay analyse sax yu jàpp Ousmane Sonko defagum actuellement déclaration de politique générale bu mel ni la pour deux raisons dafa wax ni ci conférence bi mu def moom ouvertement que projet bi ñu ngi ci dina pare en septembre. beneen point bi aussi tamit su fekkee ni moom dafa bëgg def déclaration de politique générale ci jamono yi nga xamante ni ñi ngi naan war nañ jëm ci ab dissolution et que ñu amuñu majorité à l'Assemblée nationale ndax kon du gën ñu dàq yéen ñi comme que rappelé na ko amul benn délai bu ko tënk. heure bu ko soobee mën nañoo def déclaration de politique générale ndax tamit du gën ci moom tey jii bu toog ba ñu dis li nga xamante ni moo di assemblée bu amal li nga xamante ni man sama appréciation mooy na bàyyi bañ tas assemblée bi ndax man jàpp naa ne assemblée bi mérité wul déclaration de politique générale nguur gi assemblée bi ñu ko composé nekkatuñu à l'image des sénégalais majorité bu fa nekk ute naag majorité bi mujjee feeñ ci scrutin bi parce que ñi minorité assemblée ñoo majorité ci élection présidentielle yi à 54%. kon tendance bi soppeeku na donc à partir de ce moment assemblée bi nekkatul à l'image du peuple bi ute na quoi am na décalage. bien sûr man je suis d'accord à 100% loolu maa xam ne ko wax mii sax ci benn émission ki kenn xam naa daf maa plagiat wax naa ne assemblée bi amatul légitimité populaire population bi jóge na entre 2022 ak 2024 population bi changé na appréciation. waaw buñ ca demee dana leer man de gëm naa ni nguur gi bu demee assemblée nationale dana am majorité confortable. ak li coow li ba dee nii yëpp. waaw dafa mel ni sax loolu la gars yi sentir moo tax ñu bëgg gaawal dugal ci. moo leen di diisoo. mën na yàlla yow ñii dañuy fontoo dañuy yow penn yaakaar nga assemblée bi ñun ñu ba ko mu continuer assemblée bii nga xam ne moo gën a médiocre ci législative yi ñu fekkee yëpp kii kenn nañ ko tas rek lu waaye xam maanaam lu golo xam bootee ko doomam ñii nañ leen tas rek. lu weesu Abdoul Mbow Abdou Latif Coulibaly moom également joxe na gis-gisam ci li nga xamante ni moom mooy 100 jours bi. ñoom daal ñun ñëpp daal ay critiques dañu gën a apporté. Mansour Faye également gis nga moom également critiqué na li nga xamante ni moom moo di jéego yi nga xamante ni régime bi teg na ko ci 100 jours yi ki nga xamante ni également tamit moom moo di le président Bougane Gueye Dany moom également def na ko ñu gën a leen dara. dem na sax Ousmane Sonko ca suuf la mu ca mujjee bi moo di fenn pexe. fekk jàpp na ne régime bi da leen rek mooy seen point fort. mooy traqué li nga xamante ni moom moo di secteur privé bi ci waa PEC. bon bu dee nu mu tudd Abdou Latif Coulibaly moom war naa am ker say wax Abdou Latif dafa am lu ñu jaayoon intégrité le peuple d'abord àndul ci lu bëri ndekete yooyaay moom li mu logul woon rek a taxoon mu doon wax bi mu logee dafa noppi Abdou Latif 12 ans yëpp dafa log kenn dégg ko xam nga bi mu logatul nga ko dégg bu logaatee noppi Abdou Latif moom ndekete bu logee noppi bu logul wax waaw gis nga ko xam nga fan yii génnaan am na beneen waaye itam gis naa ko fan yii moom it mi ngi génnaan
borom émission ba ci 2STV xam nga moom it ba mu logee woon waxatul woon. gars yi bu ñu logul rek nga leen di dégg. mooy grand boobu reg doon teg nit ñi di leen humilier rek ci 2STV. waaw xam nga bi mu logatul mi ngi waxaat. ku ci logul wax ku ci log noppi xam nga fan yi ñi ngi génnaat de Abdou Latif moom ndekete moom bu logee noppi mooy benn. ay lover lañ.